yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné go gaawal nga abonné te bés cloche de notification bi pour que bépp vidéo buñ mënatee dugal nga bokk ci ñu koy njëkk seetaan da nga laal sem te partager sa mbokkum jullit fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ngeen ko xam insha Allah. bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin. mbokk yi moo ngi dellu si leen nuyu di gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla yëpp mu defal na ci ak dégg ak ub jariñ xam ngeen ni kon ci fan yi ñu weesu wala boog ajjuma ji ñu weesu li ñu waxtaane woon mooy xareb Badar liñ koy waxtaane it dañoo jaar rek ci namu tëdde woon fa mu tàmbalee ak jaar ya ak fa mu daanoo mu mel ni loolu bu ñu ko nettalee noonu rek jullit bu ne du ñàkk dégg na bopp moom ci dégg ak lu mu ci mën a jariñoo waaye nag ngir njariñ li gën a yaatu rek mooy tax saa bu ñu nettalee lu mel noonu ba noppi ñun danañ ci seetaat suñu dégg ni bopp génnee ko donte it nag duñu wax ni lii rek mooy déggin wi waaye ni ma waxoon ci ginnaaw rek damay génne sama dégginu bopp ba defee la ca des kenn ku ne mën nga caa dégg ba dégg ci loo xamante ne sama dégg abita waaye lépp bëgg njariñ lu gën a mën a yaatu rek loolu lañ ci jublu kon ginnaaw bu ñu waxtaanee ci xare Badar fan yi ñu wax ni li ma baaxoon wax borom xam yëpp baaxoo ko wax wala sax ñu jëlee ko ci alquranul karim moo wax ni laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albab muy xissa yi yàlla doon nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran jublu ci rek nettali ñu déglu ko waxtaane ko mu jax waaye dafa am lu mu ci jublu te la ma ci jublu it mooy ibra te mooy waaru am lu ñu ci déggee def ko am njàng di xool béréb bi pàkkatar yi di ko moytu di xool béréb yi nit ñi jaaroon jàll ñu di ci ma jaar loolu rek mooy xissa yi alquran kon noonu rek la demee bu ñu demee bay nettali siira yonente bi it dañuy bëgg démb ñu indiwaat ko xool ci tay bu ko defee mën cee xool it suba ndax daanaka àdduna ba mu sosoo ba léegi wenn doxin lay dox boo gisee yonente bi sax bi mu ñëwee yàlla nettali ko lu bari ci xisa yonente yi jàlloon loolu mooy ni rek bu ñu indee démb tegal la rek nga xool tey war naa mën a woyof ci yow war ngaa mën a xam it yoon nga mën a jaar ba jaar ci jàll kon damaa waxoon ci njëlbeenu waxtaan jële ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk ay kuréel yu bokkut kuréel yu wuute wala boog ñenn ñi mook ñoom ñoo ànd ñëw fi ndax kuréel yi mooy diggante muhaajiroona sa ñooy ñi gàddaaye Màkka ñëw Madina ñi ca des mooy al ansar te mooy ñi nga xam ne dañoo dëkkoon Madina ci cosaan ba noppi nangu woote bi ñi ca des mooy ay yahud yoo xam ne yahud yi sax dëkkuñu Madina ci cosaan xëy na dañoo doon topp am commerce ak di topp seen mbir dina fa agsi fa dëkk fa yàgg fa ñooñu it mu fekk leen fa ñi ca des mooy ñi nga xam ne dañoo cosaanoon Madina waaye nanguwuñu woote bi ay yéefar leen di waaye léegi ñoo ñii laa tuddoon xëy na ginnaaw bi am na beneen kuréel bu sasu ci Madina mooy ñi tuddee al munafiqoon waaye munafiqoon yi bu muy door ak ci sosooguñu woon ginnaaw bi mu xaree Badar ba gañe nga ñaane lu wér ba bañ gis dooleem fi mu toll ñu am ragal bu ñu ragal ci moom ci feeñal seenu weddi am it ragal ni buñ ko weddee intérêt yañ daan am ci seen nit ñi topp yonente mën nañ ko ñàkk kon yooyu yëpp moo daje ba tax ñu dikk woote ak ngëm ci moom te ngëm ga du dëgg mu naate xoon yooyu kon am na ay taxawaay yu yonente bi taxaw ci ñoom alxuraan yi tudd leen kon tawaayif yooyu mooy yi alxuraan tudd ci njëlbeenu suratul baqara xam nga bi mu ne alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin al muttaqoon yooyu mu jëkk a tudd mu daal di leeral ñan la ni mooy alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun daal ni mooy alladina yuminuuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika wa bil axirati hum yuqinun daal ni ñooñu nag mu ne ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun muy jullit dëgg bi nga xam ni gëm na yàlla ci xayb gëm ci xayb bu nag mooy li nit wuute ak baaxin ndax ki nga xam ne dañi lu ma gisul du ma ko gëm kooku mi ngi toll ci martaba bi nga xamante ni dunda di ci lañ toll ndax ñoom itam lañ gis rek lañ gëm lañ gisul gëmuñ ko
kon alimaanu bil xay bi point bi jëkk wàcce noonu ci li yàlla wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bi mu ñëwee Madina al imaanu bil xay bi luy feeñal nit ak nit la mu ne ñooy ñi nga xamante ni dañoo gëm ci xay bu di julli yi juróom di joxe asaka di joxe di gëm lii nga xamante ni wàcce nañ ko ci yonente bi gëm la ko jiitu woon lañ wàcce woon ci yonente ko jiitu woon mu daal di leeral na ñooñu ñoo nekk ci ak jub bu bàyyi ko ci seen borom te ñooñu ñu taxañ loolu mooy kuréel bu njëkk bi làmboon muhaajiroon yi ak lansaar kuréelu ñaareel bi mooy inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun ñi nga xamante ni dañoo xas bay wedd nag ay yéefar lañ ñu yàlla def ci seen tabia wedd ñooñu moom boo doon xupp ba déwén boo doon xupp ba sonn yi duñ gëm xupp ak ñàkk xupp ci am duñ gëm xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim daal di wax ni yàlla dafa kaste seen i nopp kaste seen i xol seen i bëtit mu def ci lu mel ni muuraay nga xam ni dañoo tax gumbalu dégguñ gisuñ te mënuñu wax kuréelu ñetteel bi muy munaafiqoon ñooñu la tudd ne wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi mu'minin am na ci nit ñi ñoo xam ne wax nañ ne gëm nañu yàlla gëm nañu bis penc waaye nag gëm yuxaadi'uuna allaha walladina amanu baatu bi yuxaadi'uuna allaha walladina amanu lu am solo lañu taxaw ci tuuti pour jàng ci as mbir ndax dafa mel ni ñoom dañoo ñëw ngir di war si yàlla bi ñuy war yàlla jël ñi nga xamante ne dañ ko gëm tafu ci seenu làng wane nga xam ne képp ku jóg di war yàlla yaa ngi war jullit yi képp koo xamante ne da ngaa jóg ngir ni jullit yi ngay war it na nga xam ne yàlla ngay war kon bi ñëwee ñoom jullit yi la ñuy jéem a war waaye au lieu yàlla di wax ne dañuy war jullit yi déedéet jëmmi boppam la jiital wane ni kuréel bii ci sama gannaaw lañ topp ku leen di war rek man ngay war ku may war it ñoom ngay war moo tax mu ne yuxaadi'uuna allaha walladina amanu daan ne waaye nag wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun daan ne feebar nekk seen xol fii quluubihim maradun fazaadahum llaahu maradan léegi wax na ci lu mat fukki aaya ak benn ci ñoom munaafiqoon yi mu mel ni yahuud yi junj na leen ci aaya yooyu ndax ni mu leen junje mooy wa idaa laqu alladina amanu qaalu amanna wa idaa xalaw ilaa shayaatinihim shayaatin yooyu yahuud yi la ci jub kon ñeenti kuréel yëpp njëlbéenu suuratul baqara junj na leen léegi kuréel yooyu laa wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la fekkoon ca Madina te kenn ku ne ci ñoom jëflante na ak yow jëflante ba yàlla ci yow loolu kon lañ cey jëkk a jànge te rawatina nag ñu war cee jàng ñun ay mbir ndax lañ ci war a jàng mooy ñun ci jamono bii ñu toll nii dañoo nekk ci ab jàngukaay di ci jàng muy jàngukaayu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jàngukaay boobu mën naa ni bi muy ñëw di feeñ si moom itam dafa fekk ay kuréel yu dund kuréel yooyu ku ne ci kuréel yooyu jëflante na ak yow jëflante bi yàlla ndax nangami kuréel rek lay fekk moom itam dafa mel ni juróomi kuréel la mees na ko xaj ndax am na fi kuréel boo xam ne fekkoon na leen ñu gëm madrasatu sofiya muy gëm nañ jàngukaayu tasawuf seet ca ña leen doy ñu gëm ñooña dem topp leen di jëf ci seen i jëf di wax ci seen i wax mu mel ni ñooñu ñu toppuñ leen ngir ne dañoo woote seen diine bopp toppuñ leen ngir ne dañoo woote seen mbiri bopp waaye dañ leen a topp ngir déggin wuñ am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak déggin wuñ am ci alquran ñu rafetlu ko ba tax ñu topp leen kon benn kuréel bi fi sunu kilifa di Cheikh Bamba fekk mooy kuréel boobu yi nga xamante ne fekk nañ ay école tasawuf ñu gëm ko di ci jëfandikoo léegi mu am luñ jëflante ñoom kuréelu ñaareel bi nga xam ne xaj na jamono boobu feeñuñ woon bu bari waaye ginnaaw bi lañ feeñ ñu ci ëpp ci kuréel boobu yi may wax bi feeñaat noonu benn bokkuñu woon ci benn école ci école yooyu wala bokk ci benn ci école yooyu lañu génne dem bitim réew jànge ji fa gis fa yeneen école yoo xamante ne moo gën a dugg seen xol ñu ñëw déclaré école boobu benn bi mën naa déclaré ne man école Muhammad ibnu Abdul Wahab ci Arabie Saoudite moom laa d'accord kenn ki mën na dikk ni man école Cheikh Abdul Hamid ibnu Badis ma nekk Algérie moom laa d'accord ñu leen wooye ay Ibadur Rahman ñooñu xaj na ñu sosu lañu ginnaaw bi jamonente wuñu woon ak ñoom waaye ku ne ci ñoom dafay jëflante am na jëflante bu mu digal ñu jëflante ko ak ñoom lépp dinaa ko defal ci kanam kuréelu ñetteel bi mooy daanaka yahud yooyu yent bi fekkoon foofu ca Madina ndax ay nasaraan lañ yoo xam ne dëkkuñu sax ci réew mi waaye dañoo jógee feneen doon xool seeni intérêt yi di ko wër ci àdduna
bi ñuy wër ba agsi léegi di seet ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di fi taxawal la ñuy taxaw ñu def ay jànkonte ak ñoom ngir bëgg a taxawal seen mbiri àdduna ñoom wala boog bu fekkee àdduna leen tax di mbaa lu mel ne seen la leen tax a daal seen bëgg-bëgg daal léegi ñooñu ba tey dafa am nu mu jëflante ak ñoom comme ñooy ñetteelu kuréel dafa am beneen kuréel boo xam ne nag mooy taxaw nañ taxawaayu munaafiqoon yi ma wax ci Madina muy ñoo xam ne bëgg a dund rek leen yor ñoom bu yàlla dogalee nga ñaay li féete fii ci wàllu fànn gii ñu ni fii lañ féete bu nga ñaay li féete ak tubaab yi ñu dem féete ji foofu waaye kuréel boobu fekk na li fa ku ne ci ñoom dafa am jëflante bu xereñ bu mu jëflante ak ñoom di ñu fàttali ni nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina noonu dafa fekk ay kuréel mu jëflante ak ñoom ba li war a taxaw te lu ci ne féete fu mu war a féete kuréel bii ma jëkk a wax ne dañoo fekk ñoom dañoo gëm madrasa sofiya ba daan ci yëngatu Cheikh Ahmad Bamba bi mu ñëwee li mu digal ñu ñëw ñambaasu ci moom féete ak moom la mu leen digal mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida wird wu mën a doon ci wird yi ngeen fi gis na ngeen xam ne dafay yóbbu nit ci pér bi yàlla daane sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaab kon buñ doxin woowu la ci doxe mooy ni ñu ngeen fi fekk ñu gëm école tasawuf bii di ci yëngatu moo xam ci école Cheikh Abdou Khadir Jilaani ngeen fi ñambaasu wala ci école Cheikh Ahmad Tijaani dañu ñambaasu ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk mu mel ni kon foofu taxawaay bi alquran taxawe muy amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ni alquran waxee ni yonente bi gëm na li ñu wàcce ci moom waaye gëm na moog jullit yi gëm nañu it li yàlla wàcce woon ca yonente ya ko jiitu woon kon Cheikh Ahmad Bamba doxin woowu la doxee te mooy suñu royteef li nga xamante ne jamono bu ne maanaam ci war nañuy seet la mu daan jàngal ñu di ko fàttaliku léegi moo tax muy occasionné ci leeral kuréel yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon ci Madina ak na mu doxeele ak ñoom ma di ci occasionné pour wane kuréel yi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmad Bamba fekkoon fii dañuy feeñ ak jëflante bi mu jëflante ak ñoom kuréel bu ci ne jëflante na ak ñoom jëflante bu yell ci nam yàlla kon kuréel boobu la mu ca leeral mooy loolu nga xam ne kon taxaw di warante mbaa xuloo mbaa xeex amul ci diggante boobu wala boog moom mu wóote wu ko waxu ko ñaareelu kuréel bi mooy ñi nga xam ne dañoo xool beneen école waaye école boobu ci école yi diine yi la bokk ñu wax ne ñoom boobu moo leen doy féete ca waxut ni ngeen jóg xeex ak ñoom waxut ni ngeen saaga leen waxut ni ngeen mel waaye lam ci wax mooy wala tuaadu man raaytum fiihi yuxriju laa ilaha illa allah léegi képp ku ngeen gis muy wax baatub laa ilaha illa allah ci làmmiñam rek bu leen ko jàppee am na kon loolu ba tey lijjanti na fànn kooku bu féete bor nga xam ne xaj na ka ñàkk a jàng la muy jàngale mbaa mu jàng ko te ñàkk koo dégg léegi kenn ci ñaar yooyu mooy def lu wute lu jiyoo ak loolu yi muy wax waaye loolu ba tey loolu la mu ci jàngal bañ ko jàngee ba tey liñ bëgg a doxal danañ ko doxal liñ bëgg a woote danañ ko woote ba ci biir woote bu rafet boobu sax adduna bépp mën nañu ci wuy si ba liñ bëgg a taxaw te loolu mooy aw yoonam moom Cheikh Bamba ñetteel bi nag mooy yahud yeeg nasaraan yi ma wax ne ñooñu lam ci wax mooy ñooñu léegi réel sax lañ war a doxe ak ñoom ndax yàlla li mu wax ci alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wala yajidu fiikum xilsa ñi nga xam ne dañoo nekk ak yéen ci yéefari na ngeen xeex ak ñoom te nañ gis ci yéen ak tar Sëñ Tuubaa tartal boobu la doxee ñoom yaa ayyuha alyahudu wa nasaara baarastumul muntaqimal jabbaara noonu waxee ñoom wax leen ba ne waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum kon ñooñu xel sax bi nga xamante ne moom la alxuraan digle moom la digle moom la doxee ak ñoom kon loolu muy ñetteel ki nga xam ne nag léegi bëgg a dund moo ko joo ci mën naa am mu doon ñambaasu ci kuréelu islam ba mu gisee beneen kuréel di dox mu jàpp ne foofu la dund bëgg na yaatoo mu dem féeti ci foofa ñooñu la mu ci wax mooy waylun liman ilal nasaara maala li kay yanaala niknatan aw maala mu ne tuskare ñeel ne ki jeng jëm ci yéefari te jubluwu ci dara lu weesu bëgg daraja mbaa mu bëgg alal waaw ndax yàlla dafa wax ni walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin te julli bi bu fekkee ne am na kóolute ci alquran am kóolute ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana xam ne lii mu nekk nii ci la lim soxla lépp ci la nekk ba jëlal mu ko fii bàyyi di dabu ji leneen fi nag léegi kuréel bi nga xam ne nag ñoom ñoo taxawee taxawaay yi muhaajiroon yeeg lamsaar yi ci moom nag te mooy ñi nga xam ne dañoo doon ay mbokki boppam jege ko gëm ko
ak ñi nga xam ne dañuy jóge feneen ñëw xool ko ba mu doy leen ñu gëm ko ñooñu dafa am nu mu waxee ñoom itam waaye ma jubloo woon rek ni njàngaleem islam ba muy door a tàmbali ak bi mu ñëwee moom di ko yeesal si ba jamonoy tey jii mel ni njàngale mi yoon wi nit jaaroon pour am ci lam ca am wenn wi la yoon wi nit daan jaar ngir ñàkk ko it wenn wi muy ndigal la ak tere léegi ñi nga xam nag dañoo aju ci moom lan la leen digal wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushtabih wa kulla mushtabih yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man tey déglu sama ndigal li ma leen digal mooy ngeen bàyyi lépp lu araam ci sharia nga xam ne alquran da ko araamal ba sunna araamal maa ngi leen di digal ngeen bàyyi lépp loo xam ne dañ koo sib ci sharia maa ngi leen di digal lépp lu lënt ñu naan dagan na wala dagan sax na ngeen ko fa bàyyi daa cee teg ni man alima al jamia fal yufaariqa képp ku dem ba loolu yi nga xamante ne moom la diine di digle ak a tere la cay la ñu araamal ak la cay la ñu sib ak la ca lënt boo demee ba xam ko xam ne mi ngi nii bu la nga xam mën ngaa dem beru ci ba man biha jahila fal yurafiqa waaye ku ko umpale ku ne nag na ànd ak ña ko mën a leeral ñu ko leeral ba mu koy leer kon loolu mooy li nga xam ne moom la digle ci fànn ñi ko topp ma jublu wax rek ne kon kuréel yee yonente bi fekkoon foofa mooy maanaam xaaji kuréel yooyee kon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa fekk na leen fii léegi te na yonente bi jëflante woon ba lenn lu ne féete fa mu war a féete dara lalul morom ja léegi jëflante boobu la indi ba ku déglu aw jàng na muy jàngalee te jéem caa jaar léegi loolu jàmm ji ñu soxla ci àdduna bi mën na nekk day am ci kaw yi jàng bi moom ci jëmmi bopp mit mu leeral ni juyewut ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara ndax diini kitaabul Mustafa laa xayru mooy sama diine mooy alquran bi ñuy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi du leneen am na fu mu wax ni aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun giñ naa ci yàlla ne soppib yonente bi laa ab xaritam laa wa maa yaabaahu abaahu lépp lu mu bañ naa ko fii mu ni nabiyuna al Mustafa xayrul wara garabi fi kulli shay yonente bi day mooy sama jubluwaay ci lu mu mën a doon wa maa yaabaahu abaahu lu mu bañ rek bañ naa ko nga xam ne loolu man danaa ci dégg ni kon ka dem jàng yonente bi bu fekkee jaawaliwut nga xam ne jàng na yonente bi ba xam yonente bi lan fan la jëmoon ak fan la jubluwoon ak lan moo doon ak bëgg-bëggam rek buy dund ca loola léegi ñu ngi ci biir Cheikh Bamba dese naa ci ni fu nit mën a nekk te nekk ci diine yonente bi ndax ab tool la bu mu ñëwoon ngir di ko wattu si li nga xamante ne ay déggin la yum génnee te nit ñi xamuñu ko bu fekkee moo ko génnee bu wér nga xam ne ay nattali amu ci rek bu boobaa nit ñi li ci seen dégg amut waaye la ci seen dégg àggut waaye amut lu mu jiyoo yonente bi sax moom jëm te jubluwutu jiyoo moom ci benn ko ci biir loolu wax nañ ni kenn ci kilifa yi tasawuf yi ci Sénégal yónnee woon na ko ab ay hadiya ba mu ko yónnee hadiya ya lam ca bindaale ci ñaari bayt lam ca wax mooy hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna al ali xabla wisaal yaqii lana charra alladi aada wasaal mooy kooku dañu ko maa ngi lay yónnee addiya ji waaye li ma ci jublu nag mooy sàkku ak cofeel ci yéen di ñaan yàlla nag bu mu jokkoog bokk dox suñu diggante ba mën noo fegal bépp ayu ku dikk dinu noonu mbaa ayu képp ku jóg dinu songu si la ma ko tontu mooy jazaakumu xayral jasal wahaab mooy yal na yàlla fay ngeen ji pay ci addiya ji nga yónnee waaye cofeel gi nga wax ne moom nga jubloo moom nga wax ne moom nga ci jublu nag boo fii safal wi daal di laa tartaaboo bu leen sikk mukk ci ni am ngeen cofeel gu sell ci man daal ni fa kay fa laa nan ngeen di bañ a amee ak cofeel ci man nan la cofeel googu di bañ a nekkee te fekk wal Mustafa al mujaabu imaamuna wala cëpp la laa nahaabu ginnaaw nga xam ne ñun ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu njiit rek kon cofeel bi jëkk nga koy sàkku ci man sax am nga ko moom kon doxin boobu la daan dox mu doon am njàng moo xam ne jamono bu ne war nañ koy bàyyi xel moom waaw ba muy wax it xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa bi muy ñaan yàlla yal na nga aar mbooleem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba bépp yàqu-yàqu du ak sit na waaw kon léegi dafa mel ni dafa ab tool la buñ ko yabal bu ñëw di ko aar rek waaye sax du loolu xam ne ay différence dafa am ci diggante mbaa dara léegi kon loolu ab muqaddima la boo xam ne danañ ci dégg ñëw gi yonente bi ñëwal Madina ak kuréelam fa fekk ak nam ko tege ci aw yoon ba leen dinañ taxaw fa mu war a taxaw léegi waqaatu badrin biñ ci accès
mën naa ni am na yu ñu ca dégg wala boog ders bi ma jëkk a gis ni mënees na ko ci jàng ci xew-xewu Badar boobu mooy ni nit balaa ak nitee ma mat dafa am ab cër ci dundub ruux ndax yàlla dafa bind doomu aadama bi am ñetti matière yu bokkul yu mboole ci moom benn matière bi mooy aw yaram ñu ngi ko jëlee ci suuf dafa am lu mu laaj ci wàllu dund waaye matière yaram boobu bokkut ak matière xel moom itam beneen matière la bu nekk ci doomu aadama bi te dafa am lu mu soxla ruu beneen mbir la boo xam ne moo gën a suufe ñaar yëpp wa nafaxtu fiihi min ruuxi nga xam ni ak leer la gu bàyyi ko ci yàlla mu wol ko ci doomu aadama bi man nag nit ki balaa ak nitee ma mat sëpp balaa ak nitee ma mat rek dafa am ab cër ci dund googu nga xamante ne mooy dund ruux ñu bari nag bàyyi nga xel ndax dafa mel ni dafa ruqe waaye yonente yi dañu ñëwoon ngir génne ko lañ ciy jëkk a jàng mooy nit ki balaa ak nitee ma mat dund ruux boobu daf ko dund ndax loolu mi ngi feeñ na ci biir xare Badar boobu ndax xam nga ni 300 nit yu gën war a jaakaarloo ak lu mat ñi nit loolu bu fekkoon ni boo maanaam dundu matériel kese la xel daf ko nangu dëgg mën a nekk ndax dañ ñoo ñett ci waaye gëm-gëm bañ am ca suuf ba tax ñu am fitu war a daje ñoom loolu dundu roo la te nit ki ak dundam bala moo mën a mat dafa am ab cër ci dundu roo ko ba noppi te teewul la ca gën a kiimaane mooy 300 nit ñu daje ak junni nit ba noppi te teewul ngañaay li ñoom la féetal léegi gañe ba bu ñu gañe dafay tekki ni dafa am beneen dund bu nekk ci suuf beneen quwwa beneen kàttan dafa nekk ci suufu doomu aadama bi bokk ci kàttan yi ñu xam te loolu mooy al quwwatu ruuxiya ni kàttanu ruux loolu ci gisee ba tey ci xare boobu maanaam diine islam pas-pas fas ko ni mu toll ci doomu aadama bi ndax xare bi diggante nit ak baayam daje nañ ci diggante nit ak rakkam wala magam daje nañ ci diggante ñaar ñu jege ci ak mbokk daje nañ ci xeex ci ay jaasi ba kenn ki ne morom ji te dara doxul seen diggante weesu pas-pas kon dañ ciy xamee pas-pas li muy tekk ci nit ki ak ni mu war a foore ci nit ki nga xam ne li mu fi fekkoon ak buum yi daan jokkate diggante ñi li muy for buum pas-pas nekk mooy li gën a for ci àdduna bu xasee dox si diggante nit ki mën ngeen a ànd bokk lépp waaye bu xasee xàjjale si diggante nit ki nekkate lu ne mën na ko andi ci àdduna ndax nit daje na ak baayam nit daje na ak rakkam nit daje na ak magam te bu wutee pas-pas moo leen dajale Ibnu Isxaaqa nettali na ni yonente bi dafa wax saxaaba yi loolu yaakaar na nekk wala mu ko ci biir waxtaan wi dafa wax ni daf leen a dajale ni leen wóor na ma ne am na ci Bani Haasim ñoo xamante ni dañ leen a forcé ñu génn waaye amuñu itte yi xeex see ak ñun ma bëgg ne kenn ku ci daje ak kenn ci ñooñu nga bañ koo rey daal di wax ne ku ci dajeek Abul Baxtari ibnu Hisham bu mu ko rey ku ci dajeek Abbas ibnu Abdul Muttalib bu mu ko rey ndax wóor na ma ne dañ leen a forcé ñu génn waaye jubluwuñu bu waxee loolu ba noppi wax ne ku ñu wax Abu Xuzayfa nag doomi Utba la Utba ibnu Rabih boobu demee ci biir mbooloo ma daal di wax ci biir yoo xam ne nan la ñuy rayee suñuy bàyyi di rey suñuy doom ak suñuy mbokk ba noppi di bàyyi Abbas daal ni wallaahi su ma dajee moom danaa ko laabal jaasi su ma dajee moom danaa ko laabal jaasi la wax waaye wax jooju mu wax bi mu àggee ci yonent bi wax Umar ne ko waaw ndax dañuy fab jaasi di ko dóor kanamu bàyyi taxaw yonent bi yàlla bi nee na Omar daal di mer ni ko yonent bi kii am naa fekk la bàyyi ma rey ko ne ko bàyyil ma rey ko ndax dafa naa fekk ndax lu tax muy wax loolu waaye Abu Xuzayfa dañul di rëccu loola di ko rëccu ba daana wax ni baat boobee de maa ngi koy tiit te yaakaar naa dara mënta far bàkkaaru baat boobee lu dul ma dee ci xare waaye yàlla dimbale na ko mu dee ci xare Yamaama ci bañ ñuy xareek murtadoon yi moom la ko yàlla dimbalee fa dañ ko rey waaye loolu ba tey li ma ci jubla wax rek mooy pas-pas bu dëggu rek Umar ibn Xattaab lépp lu tuuse yonent bi dana ko tuuse waaw ku dëggu la ci wet yëpp ak ku bëgg yonent bi ba tax na ku wax dara loo xam ne nuru na luy naqar yonent bi la muy sàkku ndigal mooy naa ko rek pas-pas boobu ak moom mii nga xamante ni moo waxoon kàddu gu dëgg googu li mu wax ni moo ko mën a kafaara te dem ba yàlla dimbalee kooku ne lépp ci pas-pas bu dëggu ci la bokk te fekk bàyyam ma nga bokk ci yëfare njiit yëfare sax ci la bokk muy Utba
ibnu Rabi yonent bi nag li taxoon mu tere ku rey Abul Baxtari moomu Abul Baxtari yaakaar naa nettali woon nañ ko ci gannaaw ni Abul Baxtari bokk na ci ñi waxoon ba accord yooyu ñu signante woon buñ jëndantee teg waa Banil Muttalib ak Bani Hashim buñ defante ñun nangam dogante googu bokk na ci ña ko dindi tey yonent bi ma si dégg ci moom kàddu genn nag bu ko naqare maanaam mosuñ su ko wax ne ko Abul Baxtari nangam moo taxoon mu bëgg mu ni kon nañ ko fa bàyyi waaye nag loolu lépp nag teewul Abul Baxtari dañ ko rey ndax la tax ñu rey ko mooy kañ wax Mujisir ibnu Ziyad dafa dajeeg moom ci combat bi moom Abul Baxtari mu ànd ak benn nattangoom ñu xeex bu metti ñu war a xeex ñu di ko xeex waaye lépp nag bàyyi na xel ndénkaanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom Mujisir moom mu ne ko Abul Baxtari yow de yonente bi daf na digaloon ni ku ci dajeeg yow bu mu la rey mu ne ko maag kii ma àndal mu ne ko déedéet ki nga àndal ke suñu yoon nekkul ci mu ne ko kon ñun ñaar ñëpp booy rey léegi ba pexe amul ndax mi ngi xeex metti ci kaw ñàkk pexe la ko rey moom Mujisir moom loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jàkkaarloo ñoom sax danañ bàyyi xel loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jàkkaarloo ñoom sax danañ bàyyi xel yonent bi digaloon nañ loolu bu leen ci def nangam ba tax danañ ko moytu waaw bala ñoo àgg ci di loru ba di ko rey rek mooy pexe daa amul loolu ba tey dañ ko war a jàng jamono bu nekk ci ñoom jàngi pas-pas bu dëgg boobu ci ñoom ak ndigal fa mu leen toll woon ñu jéem a xool ndigal fi mu war a toll waaw ndax ci kaw ndigal loolu rek ci la njariñ li nekk waaye du caagee ni ñun dañuy ñëw ni ay taalibi lañu ñuy topp Cheikh Ahmadou Bamba wax nañ ni ci njaareem sëriñ bi dafa am ku ñëw ni ko man de damaa bëggoon a jëblu mu ne ko ànd ci jëblu mu ne ko bëgg laa topp rek nga dima digal may def nga dima tere may bàyyi sëriñ bi nañ woo mboolem fere yi jege fii bañ leen woo bañ teew mu ne ko waxaatal li nga wax mu ne ko damaa bëggoon nga jëbbale saa bopp nga dima jox ndigal may def nga dima tere may bàyyi sëriñ bi ni ko damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xamal rek ne jébbalu ay wax rek la bu ngeen ko waxee dégg nañu ko bu ngeen ko jëfee jàpp nañu ko nga xam ne kon jébbalu ay wax la waaye dañ ko war a jëf nag waaw loolu yi mooy li ma jubloo wax ni saxaaba yi dégg gi ñu daan déglu ndigal maanaam saxaaba yi seenug saxaaba ak maanaam effort bi ñu def ci islam ak nañu ko dunde ak li ñu taxawal dikkuñu woon rek ni laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mu jax déedéet rek dañ ko jëf laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah wax la waaye dafa am jëf na jógee dëggal waaw kon jamono bii ñu toll nii loolu war nañ cee jël ci ni jëbbal naa la saa bopp àddina alaaxira loo ma def loo ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko lu foor a foor la mi ngi taxaw taxawaayu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah wax la ju ñuy wax waaye jëfa koy firndeel ne te bàyyi xel bu baax Abdurahman ibn Awf dafa xaritoo woon ak Umayyatu ibn Xalaf ci jamono jaahil dañoo doon xaritoo ci Makka bisu Badar bi xare bi demee ba tàng ba nga xam ni yëfar yi ñu ngi moytu di làqatu kenn ku ne di sàkk taxe wax nañ ni Abdurahman ibn Awf daf ko romb dafa romb Umayyatu ibn Xalaf mu taxaw moo doomam ji ñuy wax Ali ibn Umayya ñu ngi taxaw moom jàpp ci loxol doom waaye booba Abdurahman mi ngi yor ay mbubbi koŋ yoo xam ne daf ko nangoo fenn gàddu ko ñii di dem bi ko xaritam boobu gisee muy Umayyatu ibn Xalaf daal ne ko waaw ndax itti woo ma boobu ragal na bu fi taxawee keneen dana ko fekk ray ko bëgg na ñu jàpp ko prisonnier ba mu mën a mucc ndax itti woo maa gën ci yow mbubbi koŋ yi nga gàddu xanaa bëgg leen am soow te bëgg leen am soow lan ci jublu mooy boo ma jàppee li mën na maa danaa jot saa bopp ci gëléem yu bare bare lu ñu soxla ci gëléem naa leen ko jox loolu lépp kon mu ngi dem ba ragal ni léegi ñu ngi waaj a agsi kon comme gis ko mën a jàpp prisonnier xéwal la ko jàpp mu wax xaritam boobu ni ko xanaa soxla woo maa gën ci yow mbubbi koŋ yi xanaa soxla woo soow mu bari Abdurahman ibn Awf daal di sànni mbubbi koŋ yam yoroon daal koy jàpp mook doom ji daal ni samay prisonnier waaye nag bi muy dox ànd ak ñoom ñu gis Bilal seen leen ñuy dox te Bilal ci loxol Umayyatu ibn Xalaf la nekkoon mu daan ko sonal daana jekk ba digg bëccëg mu yóbbu ko fu tàng ci kaw dëgg tàng de mbugal mu ne mbugal na ko ci tàmbali islam bokk ko weddi la boo ko Bilal seenee ni njiitul yéefar yi Umayyatu ibn Xalaf bu mucc rek du mu mucc
Abdurahmaan ibn Awf ne ko ay Bilaal kii sama prisonnier mu ne ko bu muccee rek du ma mucc mu ne ko teg maa déglu mu ne ko bu muccee du ma mucc mu ngi wut a déglu daal di yokk ci kaw ne yéen yaa ansaarallah yéen nit yàlla yi bopp kilifa gi yéefar yi Umayya ibn Xalaf mi ngi nii te bu muccee rek yàlla bu ma mucc ñoom ñëpp ñu ñëw ak seen jaasi bañ leen waree ba Abdurahmaan ibn Awf amatul pexe mu daat koy ba ma wax ne ko nag kon demal musali sa bopp te yaakaar man mën nga am ci ndax amatuma ci pexe noonu la ñu ko rayee waaye loolu ba tey liñ ci jàng rek mooy ak xaritoo ak ni mu mën a foore ci diggante nit ak nit nga xam ne ci jamono jaahiliya lañ xaritoo woon waaye nag léegi ko gën a foor pas-pas bi daf ko gën a foor ba bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñooy ñëw di ko ray si day mujj ñoom sax la gën a àndal léegi ci ca kee nga xamante ne moom la xaritoo la kon dëggu pas-pas ba tey liñ ci war a jàngale kan lu ne mooy ni léegi nit ki naa am pas-pas ba mu gën ko lu ne Omar ibn Khattab ci xare boobu yi moo rey nijaayam ji ñuy wax Aas ibn Hisham ba tey moo ko rey kon loolu ñu ciy jàngi pas-pas bu dugg dañ lay tekk ci nit wax nañ ne biñ demee ba yëfar yi nag ñu gañe leen bañ nangu ngañaay li nga xam ne ñu ngi jàpp di gurgur di andi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di andi di teg di yeew booba Sa'd ibn Mu'az mu ngi taxaw ci buntu bi di garder buntu néeg bi yonente bi nekkoon yonente bi xool gis kanam gi mu mel ni dafa soppi mu ko daa mel ni li ñuy def laa neexul mu laaj ko loolu mu ni ko wallahi ya rasulullah man li ma bëggoon mooy lii mooy xare bi ñu njëkk xare suñu diggante yéefar jàpp gi ñu leen jàpp ay Christian daf may neexul li ma bëggoon mooy ñu rey la kenn bañ fa des lii mooy première guerre rayoon leen moo gën ñu jàpp ay Christian ni ko naqari gi ma naqari loolu laa gis ma Okasha ibnu Muhsin wax nañ ni jaaseem dem na ba dam ci bis boobu ba bu ñëwee jàmbat ko yonent bi jox ko jël aw yat jox ko ni ko demal nga xeex ci li waaye ba mu demee ba mu yëkkatee mu doon jaasi jooju continué na di ci xeex ba ci xareb murtadoon yi xareb ñi murtadoon ci lañ ko mujj rayee te boobu jaasi jooju mi ngi ànd ak ñoom loolu ba tey ci yi feeñ ci waqaatu boobu dañ ci la bokk. gannaaw bu xare bi demee ba jeex Mus'ab ibnu Umayr dafa romb mbokkam ma ñuy wax Abi Aziz ibnu Umayr fekk kenn ci lansaar yi jàpp ko di ko yeew te ñoo bokk lépp ñoo bokk ndey ak baay xam nga lu mu wax lansaar yi dañu ko takkal bu dëgër ndax yaayam borom alal dana ko jot mbokkam moom ñu ne ko waaw ndénkaane bi moom ngay dénkaane ci man mu ne ko doo sama mbokk kii di la yeew mooy sama mbokk ñu xamee seen pas-pas tollu woon ñoom fal seen pas-pas tollu woon wax nañ ne biñ demee ba xare bi jeex ba ñuy jël yéefar yi ba yonte bi digle nañ jël yéefar yi yóbbu leen ci biir bënn gi dañoo jàpp ci tànk Xutba ibnu Rabia di ko xëcc yóbbu jëme ko ci bënn ga yonte bi xool doom ji muy Abu Husayfa ñuy diisi bàyyi noonu di dugal ci bënn gi mu gis kanam gi soppi ko yonte bi ko dafa mel ni sa mbirum bàyyi dañ cee am xalaat mu ne ko benn sikki sàkk mbaa dégg mu dee ma am ci sikki sàkk waaye damaa xamoon ci moom xalaat am ab xalaat bu rafet akum xel ak ngëneel ma yaakaaroon ne xalaatam bu rafet boobu dina ko andi ci mu doon jullit loolee ma doon yaakaar te amut mu dem ba dee ci lii loolu moo nag waaw ni ko duñ leen yonent bi ñaan ko aw ni ko xare bi dégg nañ ci maanaam kilifa nu mu war a dooni kilifa nu mu war a doon kilifa dégg nañ ko ci xare bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee ba loolu yi mu doon dogale ji muy jëggu waa Quraysh boobu mu dem ba xibaar yi wax ko ni ko waa Màkka jóg nañ di xeex si ak yow te mbooloo mu bare bare lam jëkk a def mooy dajale saxaaba yow tamit ma jubloo wax ne diisoo kon kilifa gu ne ak loo yilif ak mu mën a toll rek jox nañ leen ndigalul ngay diisoo ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci li ngay digg loolu ba tey ci ku yoroo yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu dañ koy dégg foofu dañ koy dégg ndax ab yonent ak nubuwa dara fetiwut kaw ndax ak nubuwa balaa yàlla tànn kenn di ko def ab yonent day xool ba mu bokk ñi gën a mat am xel ci nit ñi day xool ba bokk ci ñi gën a mat aw askan ci nit ñi day xool ba léppam complété mu doon ko tànn ab yonent yàlla du tànn ab yonent boo xam ne dañ koy xel
te teewul bu problème amee day dajale moo leen ñu waxtaan ak ñoom diisoo ak ñoom kon li ñuy wax istibdaad bi ra'yi te mooy gëm sa xalaat ba benn xalaat doo ko reconnaître loolu du ji koy diine te nit ak léegi laajatu ko ak nit laajatu ko ba tey du diine du nite yonent bi daf leen dajale kenn ku ne génnee xalaatam naka noonu biñ demee ba jàpp prisonniers yi daf leen a dajale waat laaj leen kenn ku ne mu ne la lu ci sa xalaat nga génne naka noonu biñ demee bi mu jëkkee wàcc ci ab béréb ci barab ci Badar Xubbaab ibnu Munzir laaj ko ni ko ndax béréb bii day béréb bu la yàlla wàccee nga xam ne mëne su ko avancé mëne su ko arrière mu ne ko déedéet ab xalaat la rek ak mbirum xare ak i pexe mu ne ko kon fii baaxul ni avancé yonent bi dafa daal di jóg ànd ci xalaatam boobu ñu dem def kon ñett yooyu yëpp dinañ ci dégg ni danañ ci jànge ni kilifa gu mën a doon yell na ci moom muy diisoo ak nit ñi ak di déglu seeni xalaat di ko jëfandikoo dégg nañu ci ni mbooloom jullit mu mën a doon mbir ma ñuy doxee dafa war a doon ak diisoo ci seen diggante wa amruhum shura baynahum la alquran wax moom yonente bi ci boppam it yàlla ne ko wa shawirhum fil amri kon jëfandikoo na ko leeral ko nit ñi ñu war koo jëfandikoo xale bi danañ ci gisee jullit yi xër guñ xëroon ci yonente bi ak bëgg guñ ko bëggoon ak xër guñ xër ci mucc loolu ñu ngi koy jàngee ci waxi Saad ibn Muaaz jëm wax ne yow yonente bi dañ laa bëgg a tabaxal defaral fii ab nekk nga nekk fi ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk ba noppi nag nga bàyyi ñu dem xeexe ak noonu bu yàlla dogalee mu gañe mooy liñ bëggoon bu yàlla dogalee safaan ba nga mën a war ci sa war waay wi daal dem Madina ndax ay nit nga fa joo xam ni ëpp ñu leen ak cofeel ci yow buñ xamoon ne da nga xeex danañ ñëw kon ko foofu bëgg gum bëgg yonent soosu ak yéene gum yéene mu mucc ba mu gënal ko jëm boppam feeñ na fa naka noonu warmaal kum warmaal mbokki jullitam ba lim gëm ci boppam ak ni mu gëmee noonu la soppee yonent soosu ak ni mu gëmee noonu la toppee ndigal yonent soosu noonu la gëmee ci ñoom loolee gëmee ni ko ci mbokki jullitam wax gëm na ni ñii mu taxawee ñooñee taxawaay boobu lañ taxawee loolu ab ders bu am solo la bu ñu war a jàng ndax buñ ko jàngee ba tey lu bari ci ay juyoo mën naa bañ a teel ndax li ci ëpp ci ay juyoo ñaare ci diggante nit ak nit la koy faral di andi mooy nga gëm sa gëm-gëm jàpp ni lii yow képp la ko yàlla jagleel nit ñi amuñu ko moom itam mu gëm ab gëm-gëm moom jàpp ni lii moom képp la ko yàlla jagleel nit ñi amuñu ko bu boobaa ak wuute lay daal di andi waaye bu fekkee li nga gëm ci sa bopp gëm ni xalaat bu rafet boo am wala xam-xam boo am wala pas-pas boo am mi ngi ci sa moroomum jullit ñi benn juyoo mën naa bañ a am seen diggante ndax bu boobaa da nga koy jàppee ni nga jàppee sa bopp comme ni Sëñ Tuubaa di leerale mbirum yar ci njëlbeenu Nahju Xabaa'il Haaji muy wa ja'alu mislika ka nafsika sawa muy sa morom na nga ko def ni sa jëmmi bopp saxaaba yi dañ ko daan dund moom ci jëmmi bopp nit moom la dund ndax li mu ko dundee mooy ginnaaw waxut ni léegi bàyyi leen fi turuq yëpp te ñëw ci sama tariixa waaye dafa wax ne kenn ku ne fa nga nekk na nga xam ne ak dëgg ko sosoon ñoom ñëpp alquran ak sunna moo leen tax a jóg foofu nekk da nga àgg ci yàlla kooku léegi xëccowut waaw léegi nag xëccoo boobu yi nga xamante ne léegi mooy yàq àdduna yonente bi dindi woon ko ci xolu saxaaba yi ba dunduñ ko ñun Sëriñ Tuubaa bi ñëwee def ko dindi ci suñu xol léegi nag lan fas yéene lan war a fas yéene rek mooy bañ a dund lim nuy woo buñ ko dundee rek lépp lu mu bëgg dina am lu mu bëgg dina am te coow di waaw ndax li mu bëgg taxawal lépp taxawal nañ ko taxawal na ko moom te yëkkatiwul nga ne waaye lépp ci kaw xikma wal maw'izatil hasana ci la ko def kon loolu dégg nañ ci cofeel gi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak warmaal gi ñu warmaaloon seeni morom itte nag lu mu am solo la itte muy am itte ci li ngay def ni te mooy ar-ruuhul ma'nawiyya mooy nga am itte bokk na ci sabab yi tax nga ñaay li am ci bis boobu la koy mën a may nit nag mooy lii mu jóg di ci yëngatu mu gëm ko mu xam ni mu toll mu gëm ko mu gëmee ko ni mu ko war a gëm loolu boobaa mu lay may itte ba mu jaral la sa bakkan itte moomu daa doon lu mënta ñàkk ci nit bari na lu mënta taxaw te ñàkk itte tax mënta taxaw bari na lu taxaw it loo xam ne ittee ko taxaw waaw ñetti téeméer nit buñ taxawalee dara ci kanamu junni nit ak nangam itte moo leen ko may pas-pas bu dëggu ci xol ni waaw ndax ñoom gëm nañ lii nga xamante ne moom lañ leen woo ba mu dëggu ci seen xol kii nga xamante ne mooy seen kilifa yi ñu am ci moom kóolute gu wóor ak doyloo ñaar yooyu nag saa bu àndee rek nit ki itteem mën naa kawe ba lu mu bëgg a taxawal mën na ko taxaw yàlla am na ay alxuraan yu mu wàccee ginnaaw bu xare Badar jàlle
di ci yëkkati itte nit ñi wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwallahum al adbar bu ngeen dajeeg ñoom bu leen wan gannaaw mukk wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad baa'a bi ghadabin min allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir ñu xam ni kon daw ci ab xare dafa bokk ci bàkkaar yu mag waaw ndax nim ci tëkkoo ci sawara nii ak merum yàlla lépp lu ñu aayab alxuraan bu ñu gis mu tëkku ci nit ñi ci sawara mbaa mu tëkku leen ci merum yàlla rek loolu ci kabaayir yi lañ koy boole kon az-zahfu min al-harb bi ci kabaayir yi la bokk dafa bëgg noonu yi lu ñu tar nga taxaw dëgër te daw say noonu moom dara du ko sabab lu weesu am sikki sàkk ci li nga nekk ñàkk am kóolute ci li nga xam ne mooy deel bi la yàlla deel wax yàlla moom lam deele mooy wala tahinu wala tahzanu bu leen doyadi bu leen jàq wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin daan yéenee kawe waaye nag lay sartu ngeen gañe nag mooy ngeen gëm ngëm googu mooy lépp kon jullit ab xolam dafa war a dëgër aaya bi jàngal na ne xol jullit daa war a dëgër mel ni doj maanaam amul genn kàttan bu muy ragal ci kaw suuf maa genn doole ndax ginnaaw li fekk mi ngi jafandu ci yàlla rek te yàlla ëpp doole lépp rek léegi jullit wërta tiit dara jullit wërta daw ngir ragal ab dundam wërta daw ngir am xeememtef ndax la muy ragal ak la muy xeemem lépp ci loxo yàlla daje te xas na ni gëm na yàlla kon gëm ki bu dëggoo rek jullit wërta daw lor wërta xëccu ji njariñ feneen ba tax muy bàyyi ndigal yàlla alquran li wax mooy fa iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun ab dig bu ñëwee maanaam benn saa du ko avancé benn saa du ko arrière du avancé du arrière yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni laa yanbaghi limri in shahida maqaaman fiihi haqqun illa takallama bihi fa innahu lan yuqaddima ajalahu wa lan yaxrimahu risqan huwa lahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yëlul ci kenn mu fekkee béréb bu dëgg war a feeñ te waxu ko ndax waxu dëgg nee na du tax nga dee te sa dee jotut du tax it nga ñàkk wërsëgu yàlla dina loo ko ginnaaw nga xam ne nag waxu dëgg du la tax a dee te sa dee jotut du la tax a ñàkk wërsëgu yàlla dina ci yow kon nee na yëlul ci nit muy gis béréb bu ñu war a waxee dëgg ba noppi mu ni ci jàpp dëgg jamono bon dañ ko wax muy point bu am solo muy tomb boobu wax jooju yonent bi sama wax waaw war nañ ci am ay gis ak i setantal ndax li mu wax ni du ko xañ wërsëg bu ko yàlla bindaloon ñun jamono bi ñu toll nii ci société bi ñuy dund société bi ñu ngi dund ci adduna bi jamono boo xam ne nit ñi dee sax moo leen gën a ak ñàkk am na nuñ ragalee ak ñàkk ba dee leen gën a ñëwee ci moom ndax jamono bu ne ngay gis nit mu naan la dund su ma fi naree dund ci adduna te oma alal jaanate loolu moom jamono bu ne ay waxin la yoo xam ne dafa tasaaroo loolu sax su ma fi naree dund ci te oma alal jar na dee loolu dañ koy wax loolu moo waral nag bi ñu demee ba noonu islam yi ñëw di dugg si di ñëw bu ñu ñëwee jëratul ñuy jël ay ngànnaay jëratul ñuy jël ay mitrailleuse jëratul ñuy jël ay fetal jëratul ñuy jël dara nañ fab alal rek def seen poche alal mooy ngànnaay li nga xam ne luñ la bëgg ni la bu ko def alal la ñuy indi mu taxaw taxawaayu ngànnaay boobu luñ la bëgg digal ni la defal lii it alal la ñuy indi mu taxaw taxawaayu ngànnaay boobu kon léegi dem nañ ba noonu ñu ngi dund société boo xam ne jëratul kenn di jël ngànnaay di jël di xeex ak ñun lu dul alal na indi alal rek lu mu bëgg a saxal dana ko saxal lu mu bëgg a dàq dana ko dàq comme la woykat boo xam ne inna darahima fi l amakini kulliha taksur rijala mahabatan wa jalala xaalis moom béréb yëpp moo fi indil nit respect ak fonkeel fa hiya lisaanu liman arada fasaxatan mu ne ku bëgg fasaxa dal wutal xaalis ndax moom benn fasaxa wa hiya silaahu liman arada xitala mu ne mooy nga naay ci ku bëgg a xeex mu mel ni xaama ya boobu ñun dañ koy dund bu baax sax bokk na ci aaya yi wàcc ci mbirum xare Badar boobu yàlla wax ci alquran ya ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun mooy bu ngeen dajee ki yéefar yi na ngeen sax mooy na ngeen dëgër tey tudd yàlla lu bari ndax ngeen tax wa atii'u llaha wa rasulahu digal ne na ngeen topp yàlla akub yonentam wala tanaaza'u fa tafshalu bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo rek da ngeen échec wa tadhhaba riihukum wasbiru inna allaha ma'a sabirin ay texte la yu am solo ne mooy fasbutu mooy na ngeen dëgër sax nag
daal ne wala takunu kalladina xaraju min diyarihim bataran wa ri'a naasi wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima ya'maluna muhit. bu leen mel ni ñi nga xam ne ba ñuy génn sikare wa ak njistal moo leen tax a génn, yéen na ngeen génn te yàlla képp tax. kon yàlla lii tax jullit bee gañe tudd na ci yu bari fii ci biir aaya boobu, muy na nga dëgër te taxaw tey tudd yàlla gu baree bare te bañ a juyoo ak yonent bi ci lam lay digal. bu leen xëccoo, ndax bu ngeen xëccoo day yëpp di leen di ésiglo, te na ngeen muñ te bu leen jógit ngir àdduna. lépp ay point la yoo xam ni daf ko tudd ci aaya bi ngir wane ni lii ci ngeen di jaar pour mën a jàllale, pour mën a gañ. léegi nag dëgër ci kanamu buñ nee dëgër alxuraan bu nee na nga sax dëgër ci bañ a yëngutu bañ a arrière lu caageen rek soldat bi yor jaasi di xeex mbaa mu yor fetal moo ko tax a jóg. jullit jamono bu ne dafa war a dëgër ci kanamu ay noonu, jamono bu ne rek dañoo soxla ci jullit bi ak dëgër ci kanamu ay noonu. te xam nañ ni ñi nga xam ne ñoo doonoon noonu islam, ndax ñetti kuréel yooyu ma waxoon ci njëlbeen gi ba fii nu toll nii ñoo fi nekk. benn mu doon jullit bu gëm, mbaa mu doon ki weddi bu wér-wér te bañu ci dara, mbaa mu doon ki nga xamante ne la muy woote wérul, mbaa mu doon ki nga xam ne léegi bëgg a dund day féete fii ka féete fee. loolu nam nekk woon ci njëlbeen islam ba fi ñu toll jeexul kuréel yooyu rek ñoo fi nekk. te xam ne ni ñoom duñ wéer seen i ngànnaay te wéeraguñ ko ba tey déedéet, waaye dañuy soppi doxin, ñu soppi aw doxin ba yow mi ñuy xeexal sax mën ngaa bañ a dégg ci ñoom ab xeex, mën nga koo bañ a gis ci ñoom, mën nga ko bañ a séntu ci ñoom te fekk ne ñu nga ci digg guerre ba ñoom di xeex yow, waaye dañoo doxee nag doxin woo xam ne mën laa ëpp parce que xelam mën na caa bañ a dem. ndax soppi gi mooy jullit ci pas-pas la sukkandiku bay taxawal li muy taxaw. pas-pas boobu ana fu mu bàyyi ko, ana fu mu ko jëlee. pas-pas bi jullit bi mu ngi ko jëlee ci alquran, wax ji yàlla yónni yonent bi mu di leen ko wax ci la seen pas-pas juddoo. ñu ne kon pas-pas moo may jullit yi doole ji ñu am. ñu ne pas-pas bi fu mu bàyyi ko ñu gëstu yi gis ni fii la bàyyi ko ci alquran mii. bi ñu gëstoo ba xam ne fii la bàyyi ko ñu ne kon nañ ci sàkk pexe léegi, ndax fokk ñu màbb ko jëlee ko ci suuf déjjate ko bu ñu ko déjjate nag ba pas-pas du amati léegi baax loolu moo tax. léegi kon ñu taxaw ci ne alxuraan kon moom moo fi war a jógee ndax moom ñu indi li problème alxuraan mi nga xam ne nag moo def pas-pas bi ci jullit bi bokk ci alxuraan mi ma gis léegi ñu di ko jàng nga xam ne bu dañuy dajaloo jàng ab kamil dañ ko jàng ko faatu kenn ko naan bismillah nga xam ne duñu wax sax lu leer ba noppi lam leen di digal xamuñ ci dara, lam leen di tere xamuñ ci dara, buñ génnee la ñuy dundee sax mooy lam leen doon digal ak lam leen doon tere ca la ñuy dund dëkk ca. loolu moom doonul alxuraan ju jaral ab yéefar mu ñëw di ko xeex mbaa mu jaral ko lenn. alxuraan ji jaral ab yéefar mu jóg jëli ngànnaayam dikk ne daa war a day mooy alxuraan ji nga xam ne jullit daf koy jàng di ko settantal di xool la muy digle mu koy jéem a def di seet la muy tere mu di ko jéem a bàyyi. loolu dafay indi dëgëru xol goo xam ne dara genn kàttan dootul am kàttan ci rek alxuraan jooju nag la moo leen jaral duñ di xeex. waaye alxuraan joo xam ne léegi da nga naan nit faat nañu ko jàngal bu kamil rek ñu dem jàng ko ñëpp dem seen yoon te bu ñu génne léegi buñ fa toogee sax di waxtaan jëw baag xam yaag mbaa jaag jaxasee lépp jaxasoo ci loolu moom jërul kenn mu jóg di xeex naan na fi jógew. waaye alxuraan ji leen tax di xeex mooy jay def pas-pas ci nit ki te mooy jë nit ki di jàng di ko settantal di xool la mu koy digal di xool la mu koy tere. waaw jooju mooy li nga xam ne mën naa andi ci nit ki kattan ko ba fii nu toll nii ñoo nee ñetti téeméer nit noté woon junni nit ba fii nu toll noteel ko mi ngi ci biir alxuraan bi. waaw ndax njëlbeenu ngañaay ginnaaw bi yàlla dafa wàccee na ay alxuraan ci jamono yooyu ni leen in yakum minkum 20 saabirun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum 100 yaghlibu alfan ne leen ñaar fukk ñu muñ mën nañoo not ñaar téeméer ci ay yëf téeméer bu muñ mën nañoo not junni. ba mu demee ba woyofal ko la ne al ana xafafa allahu ankum wa alima anna fiikum dofan léegi yàlla woyofalal na ko ndax xam na ne amu leen kàttan waaye nag fa in yakun minkum 100 saabiratun yaghlibu mi'atayn léegi téeméer bu man war nañu maa not ñaar téeméer junne bu ne war nañoo maa not ñaari junne te loolu mooy dëkk ba fi mu toll nii nag xaqida boobu mi ngi ci biir alxuraan jooje. léegi nag loola moo tax ñu jóg nag di gëstu di sattantal ñu dindee loolu ba mu set ba pas-pas du taamati ci def noonu islam yëpp nag loolu dañ cee dëppoo ci xool gis jullit yi ak seen pas-pas ñoo xam ne neexu ñoo jàmmaar lool ñu taxaw di xeex ak ñoom ci xel
xeex ak ñoom ci xel gi mooy dañuy xool seen pas-pas fa muy bàyyi ko ñu taxaw di xeex pas-pas booba pour bëgg mu effacé wu bu dootu amati jullit yëpp ci dëpp waxuma ne sax nam def moom gëm-gëm waaye ba fi mu toll ne jullit bi bu jàng alxuraan dafa am quwwa xaqliya bu mu koy andi maanaam dafa am force biir bu mu koy andi boo xamante ne day dëgër loolu feeñ na ci murid yi di jàng xas day fi mu toll nii maanaam duñu ragal dara mas na ma dugg ab taxi ci Mauritanie te jamono boobu ñoom naar yi dañoo topp seen bakkan nga xam ne daanaka nit ku ñu teguñ ko fenn waaye kooka damaa dugg ci taxi léegi naar bi ab militaire la jàddloo ko fenn foo xam ne waa ji waru faa jàdd da ko bëggoon teg ci kaw doole rek waa ji ne ko foofu duma fi jàdd waaye bañ demee ba ñëpp marché ànd ak militaire bi naa ko jàddal dafa wàcc Sëñ Tuubaa duma jàdd ba mu gisee Sëñ Tuubaa laa ne ak kii ab murid la dafa am lu ko tax dëgër ma ne kii dafa am lu ko tax dëgër waaw waaye dëgër googu lu yéeme la te pas-pas moo koy def ci nit ki yàlla nañu yàlla dimbale ci pas-pas bu dëggu rek kon xeex bi nga xam ne nag moom lañ jóg ngir xeex ko alxuraan moom yi penku ak sow ñoo ci yem ci njëlbeenu colonialiste yi anglais yi ci réewi penku yi dafa am benn kilifa ci kilifa colonialiste yi ku taxaw di waaraat di wax ba wax di tàng mu génnee ci doon poqtaan ab kaamil yëkkati ko ni leen kii li fekk mi ngi nekk ci biir jullit yi rek li ngeen bëgg du taxaw léegi am ci ñoom ku nar ku benn yéefar bu jóg daal di nangoo kaamil bi ci loxoom xotti se ko mun ko dee waxuma xotti ku mel ni xotti gi ma jublu mooy nga xotti ko ci xoli jullit waaye li fekk mënoo ko xotti te ci seeni xol xotti gi doo xotti loola moo continue di dox waaw xotti gi ci xoli jullit jamono boobu ba léegi nag ñu tàmbali di seet nag nu ñu koy xottee ci xoli jullit la ci jëkk ci ñoom nañ daan jëfandikoo mooy xam nga jamono yooyu colonialiste yi bi ñu ñëwee ay jullit rek lañ fekkoon nañ jullit yi daan doxal seen diin di doxal la ñuy tuddee waqfu mooy di fab ay alal nii amoon lu mel ni baytul maal di ko dajale ci benn banque léegi yëfar yi bi ñu ñëwee ba colonisé ba jiite leen jëmmi banque boobu nga xam ne alal di jullit ñoo ci day ñuy fab di ci fay fonctionnaire yi dañoo néewal pay gi ñuy fay jàngalekatu alxuraan dañ ko wàññi ba nga xam ne jàngalekatu alxuraan yi li ñu koy fay du ci mën a dund du ci mën a lekk du ci mën a naan ñu bëgg bu demee ba xool ba gis ne lii li mu bëgg mënuñu ci génne mu bàyyi ko foofu lañ jëkk a tàmbalee guerre te booba alal ji ñu yëkkat di leen ko jox du seen alal waaye alal yi jullit yi rek yu ñu dajale mu doon baytul maal ñu ñëw coloniser ko ba noppi nag lañ jëkk a def mooy néewal pay gi ñu war a fay jàngalekatu alxuraan di ko néewal ba jàngalekatu alxuraan loolu ñëwee taxaw di jéem a jàng ndax booy jàngal doo am loo dund noonu nag lañ continue di ko xeex muy dox jéego par jéego ba ci jamono bi ñu toll nag moom jàngalekatu alxuraan li muy xaar moom mooy ñu fekk ko fa jël ko yóbbu ko ci kaso ko tëj moo defee mu doon leen toog ba ci loi yañ génn mu doon ay loi international ñu ne léegi doomu aadama wari su ko jëng boo ko jëngee nanga na loolu lépp fay alxuraan lañ jël parce que gis nañ ni ñoom rek ñoo ko daan ñoom biñu daan jële fii yéefar yi biñu daan jële fii ay nit di leen jëng ay jaam lañ leen daan jubla def léegi yow xaqiida bi nga bëgg a saxal ci xolub xale bi di bari nga xam ne jëmmi bàyyi boppam ci boppam moo koy indi ñëw nii damaa bëgg nga jéngal ma ko ngir mu mën taxaw nga taxaw ne lii dafa dàqonte ak tumaat nañ xool nag ba xam kii jël doomu aadama bi jéng ko yóbbu ko di ko jaamuloo ak ki nga xam ne day jël doomu aadama bi bëgg a dugal ci moom pas-pas boo xam ne dafay doon as ngor ba faaw kan moo ci gën a nekk ci dëgg waaye xeex bi mu dul jeex léegi nag jullit yëpp dañ ci war a yeewu ci xas bu too ci alxuraan wax ne na ngeen sax te dëgër tekkiwul nii yor ngànnaay di xeex ni doon soldat waaye jullit bu ne dafa war a dëgër gi it ñun Sëñ Tuubaa wane na ko nim na ko wane mooy moom dafa nekk ci li nekk ñu fekk fi ne ko da nga ko bàyyi mun leen mënta nekk rek la jamono bu ne ñu seen ko muy def la mu doon def ñu ñëw jël ko pamtee ko ba àtte ko yóbbu ko juróom-ñetti at yu manqué tuuti bañ ko indiwaatee dara soppikoo ci la mu doon def ndax mënuñoo yëngal ci ma aw fet kon ñun wan nañu ni jullit war a dëgëre ci li nekk ba saxal li mu bëgg a saxal waaye loolu nag kon fas bu too ji alxuraan wax mooy sax gu demee noonu mooy dëgër kañ te it nag comme xeex bi yëf toll ci lii ko xeex ni dem ba jàngalekat alxuraan ba nga xam ne amul lu dul benn tergal bu ñuul ak i kawasam ñu fekk ko fa ni ko téeg yóbbu ko tëj ko ne ko nga dangaa jéng xale bi léegi ñëpp taxaw di seetaan ndax kilifa gi nga xam ne mi ngi toog kër bu toogee ci kaw ñu toog ci suuf ñu fab seeni alal di ko jox lu mu joxal ñu gaaw a defe ko lu mu bëgg ñu dem wuti ko ndax du woon ab sëñ daara ci njëlbeen pourtant xale bii toll ci di jàngale amul lu dul benn tergal bu ñuul ñu jàpp ko tëj ko lii mu nekk nii mooy li taxawal lii mu nekk moom ndax bu ko seetaan ni xamul ni lii raam ci nag bi la jëm loolu ku ne rek war nga ci bàyyi xel jóg ci fa sa doole toll nag war nga ko caa feeñal waaw muy doole ja ca kaw ba ci doole ji ci suuf léegi lii raam ci nag bi la jëm ndax buñ fekkee xale bi jàngalee alxuraan
amul lu dul tergaal bi ñu rek ay kaw ñu jël ko yóbbu ko tëj ko léegi yow nga toog fa nga toog ñu tugg léegi islam moo la warmaal ba loolu laaj ñu dox léegi boo toogee ci kaw ñu toog ci suuf boo diglee ñu jëkkante ji ko te lee ñuy màbb bu daanu da nga jóg fi nga ne boo ko yëgee kon loolu jullit ñëpp war nañ ko bàyyi xel waaw nga tàmbalee ci suuf ba ci kaw mooy loolu rek ittaqoo fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa mooy da ngeen moytu fitna ndax bu xasee lu agsi kat na ngeen xam du yem ci ñu ko def képp wala dañoo yaakaar ni ña nga xam ne fekkoon nañ fii kilifa bu mag mu toog di jàng alxuraan dafa jàng di tarbiya ay nitam nga xam ne yàlla képp ku tax a jóg xëccoowul adduna solo ci dara ñu fekk ko fa mu toog jël ko di ko pomponte dama moom juróom-ñaari at luñ xam lu ñu def ko mënu luñ ko dara ñu delloo so ndax dañoo jàpp ñoo ne dañuy wéy seen gànnaay toog wala dañoo jàpp ni mbañeel googee dafa soppikul ak mbëggeel dañoo dem nag ba am nañ seeni taalibe yu ñu formé ba ñu leen ko defal taalibe yi ñu formé ñu di leen ko defal di sol suñu col di wax suñuy wax di bokk ak ñun di lekk ak naan loolu ku formé ku mel noonu mën ngaa dem toog lii képp la fi mu toll nii dañoo formé ku mel noonu daal di dem toog boo defee loola ba fi mu toll nii mooy dox ba bëgg nag loolu jullit bi nag war a ca bàyyi xel ndax nag da amuñ dara lu féete kaw diini islam te la ko taxawaloon ba fi mu toll moo koy taxawal mooy as-sabaatu was-sabru fasbutu waskurullaha kasiiran la'allakum tuflihun